bàyyi ko moom it xam naa kanam bi xàmmee ngeen ko donc c'est une joueuse vraiment qui a marqué le tournoi de montée en D2 pivot bu excellent grave sax laay wax ak Adjiwami donc on la laisse se présenter aussi peut-être pour ñi ko xamul. Laurence, alors la préparation difficile ou molle, vous en êtes où à la fin? Très difficile. Donc fu mu toll nii coach yaa ngi leen di teg choc ah. Déwén bon disons sax ren laay wax yéen a ngi déjà des premières divisions dans 20 jours à peu près quelque chose comme ça est-ce que yéen a ngi boo leen toogee yéen a ngi xalaat li leen di xaar ci première division bi. waaw ñu koy xalaat ba waaye dañuy jàpp ni première division ak deuxième division la benn c'est que rythme bi moo am rythme boobu yaa ngi koy war sax mais est-ce que tey jii pare ngeen pour song équipe yu mag yi am na équipe yoo xam ne tour lañ leen xamee muy ay Duc ay Ville de Dakar est-ce que tey jii da ngeen war a ñëw pour wane seen bopp ci kanam équipe yu mag yooyu. yow personnellement gisoon nañ la bootoon nga aussi tamit équipe bi ci jeu intérieur bi également aspect défensif plutôt yaa ngi ci woon bu baax a baax est-ce que tey jii da nga nar a ñëwaat li nga wane woon ci tournoi montée deuxième division également je pense ci tournoi régional bu Ziguinchor bi ñu defoon est-ce que tey da nga war a ñëw wanewaat sa bopp teewaat équipe bi également wan ne vraiment Ziguinchor am na basket quoi. Ziguinchor dëkk basket la xam nañ ko mais est-ce que tey jii li ngeen yéegee première division est-ce que sentir ngeen autorités yi ñu ngi leen di jàppale ligue bi wala yeneen autorités exactement ñu ngi ñëw est-ce que ñu ngi ñëw soutenir équipe bi. waaw am na ñuy ñëw mais am na tam ñeneen ñi si yoon ñu daal la ñu leen ñaan rek ñu jàppale ñu pour équipe parce que dina am lu yomb maa ngi dëkk ñu ngi so équipe bi daal la déplacé. tey jii Laurence Diola da nga am message booy sànni à la population ziguinchoroise en Diola wala sa mbokk yi en Diola. dégg nga Diola mais benn mot rek wala ñaar rek. ah ñoom de kay saaf dafa ñu leen ko ñu law ma ñu ram ma ñu équipé wala parce que dañu système de la circulation. kon mu mel ni dafa ne ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw jàppale ci ñaanal leen équipe CMT bi ñoom ñëpp ñoo ko moom Ziguinchor bi yëpp ko moom ah su ma juumul loolu la merci beaucoup donc xaaral tey effectif bi foo leen toll effectif bi am ngeen ay renfort wala. waaw am nañu ay renfort am na ñoo xam ne ñëwaguñu mais am nañu quelques ñu commencé entraînement. moral bi est-ce que baax na fu mu toll nii est-ce que yéen a ngi xam ñu leen di xaar première division. waaw moral bi ñu ngi ci moral bi c'est bon kii nu mu tuddati sax ni ñu préparé match yi ñu koy préparé bu baax nga xam ne ñu ñuy daj ko lu mel ni daal. en tant que capitaine tey jii sa groupe bi lan nga leen di wax lan nga leen di ñaax pour première division bi ngeen jëm. lan la ñuy ñaax mooy comme ni ñu def kii nu mu tuddati D2 bi dinañ def plus que ça loolu laay ñaan sama camarade yi affaire yooyu. yaakaar ngeen ne boo leen demee première division di ngeen wane seen mën-mën. waaw dinañ ko wane bu baax te loolu moo ñu fi tax a entraîné daal dinañ ko wane bu baax daal. merci beaucoup donc ñu jël. Fatou Kane aujourd'hui vous jouez à quel poste déjà? Ok, Fatou Kane aujourd'hui où en êtes-vous avec la préparation pour la saison qui arrive à grands pas? ñoo ngi si côté bi ñu préparé bu baax parce que ku nekk xam na ne ñun c'est pas facile c'est pas du tout parce que on s'est battu ba ñëw si D1 moo tax coach bi daal ñu ngi def ñu ngi daal suñ demee D1 ñu dépassé souvent dañuy gis équipe yi bu ñu ñëwee première division équipe D2 yi bu ñu ñëwee première division rapidement ñu delluwaat deuxième division est-ce que yéen ren xalaat ngeen ne boo leen ñëwee war ngeen mën a def. ah bien sûr parce que ñu ngi préparé si loolu bu baax parce que ñun tamit loolu la ñu bëgguñu loolu ñu ngi leen ñëwaat wàccaat bëgg nañu rester comme équipe yëpp ñu ngi rester parce que équipe yëpp suñu ñu ko dañoo nekk D2 xeex dañoo D1 rester
n'avez pas crainte ragaloo leen vous n'avez pas peur des autres équipes. non amuñu dañuy ragal parce que suñu ay morom jigéen la en plus basket la amul leneen basket la ñoom dañoo nekk ay joueurs yor seen coach yor seen staff ñun tamit ñu nekk ay joueurs yor seen coach yor seen donc basket la ñun peut-être ñoom dinañu ëpp benn expérience bi parce que ñooñu jiitu des fois mais loolu daal day tax ñu gën a ñu jàng si bu baax ba ñu leen def daal lu ñu mën parce que en plus suñu équipe bi tamit ñu ngi préparé bu baax macha allah ñu ngi préparé bu baax te ñoom dinaa xam ne kii yàgg na si basket bi ñu ngi préparé. Message booy lancé à la population ziguinchoroise aux acteurs du basketball ici à Ziguinchor lan nga leen mën a wax pour ñu ñëw jàpp équipe bi. waaw xanaa ñu ngi jàppale ñu rek parce que ñun moom ku ñu xool xam ne luñ bon moom dinañ ne ay jàmbaar leen parce que yombul nga dem compétition xam nga ñu indi leen coupe bi monté en B1 lenn rek moo leen war moom ñu ñëw jàppale ñu parce que xam nañ ne day nekk Ziguinchor ba Dakar day nekk Asama Ziguinchor ba Saint-Louis dafay nekk soxla nañ ay moyens de transport ay auto avion lépp bëgg nañ parce que ay xale lañ ba pare voyage tout le temps day nekk soxla nañ ay moyens yu baax sax pour ñu soutenir ñun ñëpp équipe yeeg coach bi yëpp loolu lañ bëgg ñu ñëw soutenir parce que voyage bi dafay métti trop. est-ce que yéen a ngi sentir autorité Ziguinchor yi est-ce que commencé nañ ñëw jàpp ci équipe bi. waaw ñun bu ñu jógee Dakar ba léegi ñu ngi démarché waaye ba léegi daal waaw le maire moom dem nañ fa ñaar ñetti yoon rencontré le maire Sadou du sport ñu ñoo ko dañ ko bëgg a rencontré justement pour ñu xool équipe bi comme nañ prévision dem ko expliqué ko am nañu ay moyens tuuti mais suñu moyen ba limité c'est en prévision et que affaire tamit dafa laaj tuuti ndimbal quoi mais ba léegi amaguñu possibilité rencontré maire bi dem nañ ko 2-3 reprises mais promet nañ ñu ñu daje moom à part loolu amul benn nit boo xamante ne daal manifesté na wala bon fi mu toll nii mën nañu wax kon dara leeragul ci ndimbal yi ak yooyu ñu leen war a accompagner. waaw fi mu toll nii moom dara leeragul fi am dem si ndimbal moom dara am donc dañuy def ak maire mooy am yooyu ñu démarré loolu moom mën naa jàpp ne du yoon parce que Ziguinchor xam nañ ne c'est un terroir de basket région de basket la autorité yi tey déjà am nañ équipe première division équipe bi bu demee du CMT rek lay représenté région bi yëpp lay représenté donc yaakaar naa ne war nañ ci mën a jaar. waaw loolu moom moo jàng ñëwaat borom daal man ni ma waxtaanee te ku ma waxtaan moo ne foo leen toll su fekkee gaa ngi lay jàppale damay ne su ma leen ne déedéet dañ ne lu tax quoi xam man mi wax yoo xamul tax loolu am na Ziguinchor liggéey bi dafa jafe trop est-ce que man comme ñun ay nit dañuy commencé kaay Dakar la kaa nga liggéey benn endroit kaa ñu jàppale la pour nga mën a jëm kanam mais dañuy gëm toog jàpp suñu réseau mais fii lañu amul tamit Ziguinchor fii lañu jëm ndax ñu am mais boo demee ba tous affaire bu egg si fi ñu ko war a jàppee kenn du ñëw dañu bay gën si kanam loolu laa Ligue de Ziguinchor bi am nañ équipe bu bees est-ce que tey jii promettre nañ dara wala ñoom war nañ ci mën a jàpp aussi. waaw ligue bu bees bi commencé nañu démarché ñoom commencé nañu démarché ci côté université parce que président ligue bi moom université lay liggéey moom université la bon non waxoon nañu ko dañuy waxtaan ak recteur pour que suñuy dépassé au minimum sax recteur wala dara ñu ngi jàppale ñu mën a am transport donc ñu ngi si commencé waxtaan ak ñoom xamaguñ ne fan lay egg si ñoom nee nañ am nañu yéen a def am nañu yéen a jàppale donc waxuma nag fan la ñuy dig nañ leen ci jëkkaat ñu jógee ci wàllum soutien yi ak yooyu wala ñi leen war a accompagner tey jii CMT lan moo nar a doon objectif am su ñëwee première division. donc objectif CMT première division mooy maintenir équipe bi d'abord jàng mais jàng intelligemment parce que xam nañ ne ay xale lañu yor te yoo xamante ne ñu ngi soog a accès de première division ñu si gën a bëri 99% xale yooyu si école basket la ñu gën donc dañu dem pour jàng bi gën a maintenir équipe bi en première division loolu daal moo si année bi. maintien boobu mu nekk tamit lu métti parce que souvent dañuy gis équipe yi dañuy yéeg wàccaat est-ce que tey jii bàyyi ngeen xel ci loolu. waaw beneen si xel waxtaan nañ ak ñu bëri ñoo xamante ne actuellement ñu yor basket yi ñu si gën a bëri ñu si sori nañu ñu si njëkk manque moyen beneen bi comme bi si tegu mooy da nga yor presque ñëpp ay élèves nga def ay base tout le temps dina xaw a métti donc si loolu ñu xalaat ñu def ba renforcer équipe bi ak ay moyens beneen tamit ay basket région la basket si première division la ñu xam ne ñoo représenté région bi déglu pour loolu nag dafa laaj ay moyens laaj ay ndimbal laaj jàppale laaj ku si nekk pour ñu ko def dara ndax équipe bi nga nekk premier donc d'abord nañu mel ni commencé équipe bi yëpp premier def dafa dem yëpp wàccaat donc li ñuy def mooy jéem a góorgóorlu daw si ginnaaw autorité yi daw ñoo xamante ne ñu ngi jàppale si mën a def
population bi tey ji supporters yi ak yooyu yéen a ngi wax ak ñoom ñi nekk Dakar surtout boo leen amee match Dakar wala région yi est-ce que yéen a ngi en contact ak ñoom pour au moins boo leen defee déplacement yi ñu mën leen soutenir. waaw côté supporter moom côté moom ragaluñu si côté moom ragaluñu parce que ñu waxtaan ak Tafa nga xam ne moom bu Allez Casa la bokk moom maintenant moom loolu moom match bi ñu gisee Ziguinchor d'abord Allez Casa dina ñëw supporter équipe bi bu ñu nee gën tam dem fa Allez Casa moom Casa joué wu Dakar ñoom dañuy gis mooy ñoo ko gën ñu jàpp loolu moom am nañu avant en même temps tam moom suñu koñ ak CNT am nañu benn compétition tam ñu ko en place booy des dañu waroon ñëw tey maa ngi xaar ak ñu xool mais am nañu benn compétition tam taxaw boo xamante ne par nañu tous équipe waaw man defe naa daal bu ko def supporter yi mooy garanti équipe bi moom ñu leen yëngal moom am na ci ginnaaw tey ban message ngay lancé population bi lancé doomu Ziguinchor yi nekk ci région yi nekk dans la diaspora dans les autres pays ban message nga leen di waaw message bi may lancé mooy doomu Ziguinchor yi nekk ci diaspora bi yëpp ak ñu nekk bi Ziguinchor ak foofu ki nga xamante ni daal basket daal bu sa passion mën nga bañ a nekk dëkk Ziguinchor sax waaye nga mën a ut as tuut boo xam ne ko def équipe bi ndaxte ay xale jigéen la yoo xamante ne amuñu ay élèves lañu dañu bëgg a jëm kanam jël seen passion yoo xam ne lii di basket nga xam ne dañu ko bëgg donc ku leen si poussé wax ñu bëgg ku leen jàppale ndax ñu jëm kanam seen sport ñu bëgg donc maa ngi ñaan autorité yi ak bonne volonté ak ñëpp képp koo xamante ne daal di nga mën a jot message bi daal nga mën ci def dara ndax ñu mën a sport parce que Ziguinchor sa war na ko